What's up? Wut baa ngi de barke Rasulaay xoolal pëne yi kon tey kala na sama gars yi caay nañ jàpp xool sama gars yi ak ñoo son nag jàmm rek barke Rasulaay koo laal da ngay dee koo boo rey kenn suba doo fanaan dañ lay rey mi ngi nii ci amul ay xalu 1 million xalu 2 millions 3 millions de ay Balla Gaye Wally affaire yu ñàkk fayda yooyu ñàkk respecté sénégalais yi de vrais imbéciles seytaane bi ko yàlla ne ko koo gën a bëgg si yàlla ñi jaami yàlla sàkk mu ne kii am alal ba pare di ko wane kooku laal gën a kontaan di exhibé wu bande de con waaw mooy loolu quoi booy fis boo amee doole da ngay baale baay waaw oui ngay xool ne 10 ans si ginnaaw mënoo ko woon quoi Balla Gaye bi ngay bëre ma fat boobu daaw jël ay xalu ay table di def xaalis di ko wane di ko def nii doo ko mës a def booy si la sama gars la buuse la mais buuse bu dul may yàpp la sama gars yi xool ñëpp duuf nag xiif amuñu xalu 3 millions mais xiifuñu de barke Rasulullah te dañuy xapi yaa ngi dégg mooy loolu quoi donc yow Balla Gaye da ngay xalaat yow maanaam yow bi ngay toog di bëre ma fat amoon ay xar yooyu noonu Wally bi ngay ñëw naan ngéwal neex na daal boobu Wally ñaari simis nga am Pape Diouf bu nam gu aju googu moom it mu ne moom xale 3 millions sotti ndey te Pape Diouf da nga fàtte bi ngay way xiif yaak kii bi ngay way xiif yaak Ami Collé yéen non ma Ami Collé ah yéen ay vrai doomu raam nga respecté leen sénégalais yi ñun nekkuñu Amérique Sénégal sutura moo ko lal bande de con sama gars yi ñu ngi ne ñun la ñu ngi xappi ñun Youssou Ndour ay aka mooy gor déggal yu sun tey ñi ñëw am ngor ñii sama bëri dafa sax faible mais vidéo bi naa ko dugal sama gars yi barke Rasulullah ñii respecté wuñu sénégalais yi quoi ces imbéciles là si permet naa xaru 33 millions 4 millions 2 millions mel ni ay góor jigéen di concurrence ñi ñoo ñàkk fay la rek xalaat leen waa àll bi ñaamul xar fu mu ne nii borom kër yi seen bopp ubbu ngeen xalaat ñooñu noonu gënoo leen xalaat fi ngeen nekkoon 10 ans avant ak léegi seen xaalis yàlla gëmu gërëm